nga waxaat ni Seydil Hadji Malick amoon na lu ëpp ñeenti soxna tuumaal nga ko set. yonent bi mosoo wax ne jullit na yem si ñeenti jabar fan la ko waxee ban xadis la nañ ma ko génneel naka jullit di génne ay naar ñoo toog rek wax ka boo demee si isaanul jahli dana yow mi ka man takkal lu la neex yow mi ka man la wax kon ku ko manul bu ko def gis nga jàngal isaanul jahli jàppaleen téere boobu ngeen jënd ko isaanul jahli mooy dindi ak réer loolu lay firi si arab jàngal téere boobu di ngay sama wax takkal lu la neex boo ko manee man gi nag mooy bu soxlaa nga faj bu feebaree bu soxlaa lekk nga jox bu soxlaa yére nga jox dëkku waaye yaakaar des yooyu noonu beneen bi boobu noonu yooyu moom si la waaw waaye nag demal si suuratu nisaa yi pour xamal ne ne ñeenti jabar gars yi ñoo koy wax rek yëpp amul fenn yàlla ne fankihu maa taaba lakum ay ustaas ñoo fi nekk ndax ay imam fankihu takk leen maa taaba lakum li leen neex mi nan nisaa yi si jigéen ñi suuratu nisaa yi yàlla déggul arab lan moo tax waxul isnayni yàlla waxul isnayni de masna la wax masna si arab mooy 2 plus 2 isnayni mooy ñaar waaye boo defee miim masna mooy 2 plus 2 yàlla foofu la commencé kon 4 jabar la mu ne bu fekkee doyeloo sulaasa yàlla déggul arab lu tax waxul salaasatun mu ne sulaasa mooy 3 plus 3 xanaa du 6 plus 4 ça fait combien du 10 yàlla déggul arab lu tax waxul arbaatun mu ne rubaa mooy 4 plus 4 ça fait 18 kon 18 jabar la alxuraan rek laay wax suratul nisaa yàlla ne bu fekkente ne doyeloo si 18 yooyu nag fa waahidatan doole si benn muy 19 xanaa kon waaru ngeen naari ñoo nax rek takkaleen ba doyal ngañ maax yow yam man maa ngi si ñett dese naa damaa takk rek bàkkaar amu si boo ko mënee rek defal li ñuy bañ mooy njaaloo mais soo ko mënee def ka kii njaaloo amul bàkkaar kon ku takk juróomi jabar xanaa kon foo jëm juróomi jabar la mais xool leen kilifa fi jaar Serigne Touba ñaata jabar la am Alaaji Maalik ñaata jabar la fi bàyyi da ngeen leen di génn si lislaam man xam naa 37 jabaram mais nañu yeewu nag tuuti ñu bañ ñoo nax jigéen ñi bu fekkee ne góoñ dañu am si ñeenti jabar la jigéen ñi fi la ñoo des. waaw mu mel ni aaya boobu fankixu ma taaba lakum min an-nisaa masna wa sulaasa wa rubaa fa in xiftum ala taadilu fa waxidatan dama dégg benn waay dama gis sax benn waay mu koy firi ci biir firin wi nag mu am lum ci taqal Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu firi na aaya bi nee na aaya bi yonent bi firiluñu ko ay naar ñu ko firil ay naar mais alquran ay naar ñu koy firil parce que alquran arab la arab yi ñoo koy firi alquran yàlla wàccee wu ko ci wenn làmmiñu arab la ko wàccee kon arab yi rek ñoo ko dégg ñoonu ko mën a firil mi ngi mel ne tey lu ñu wàccee woon ci làmmiñu Haalpulaar wala séeréer wala bambara wala weneen làkk waa làkk woowu rek ñoo ko mën a firi kon bu muy wax ni ay naar rek ñoo ñu firil aaya bi ay naar ñoo ñu ko war a firil parce que ñoom ñooy ay arab muy benn ñaareel bi mu ni aaya bi ñun dégguñu ko parce que yàlla dafa ni masna kon booy takk da ngay takk ñaari jabar ak ñaar muy ñeent wa sulaasa da ngay takkaat ñett ak ñett muy juróom-benn xanaa kon fukki jabar a ngoog wa rubaa ak ñeent muy fukk ak juróom-ñett ci moom ñim ko firee xoola fa in xiftum ala taadilu fa waxidatan mu ne bu leen neexee sax ngeen dolliwaat beneen muy fukk ak juróom-ñeent yow mii yaa déggul arab masna wa sulaasa wa rubaa tey boo demoon ci docteur mu bindal la ordonnance yow laay waxal de yow oustaz bi wax lii xaw ma oustaz nga xaw ma oustaz ngañ lañ wax moom la yow laay waxal tey soo demoon ci docteur mu bindal la ordonnance ne la boo demee su la neexee da nga jël ñaar wala nga jël ñetti comprimé wala nga jël ñeenti comprimé loolu la docteur bi wax soo demee na nga jël ñaari comprimé
wala nga jël ñetti comprimé su la neexee wala nga jël ñeenti comprimé est-ce que boo demee da ngay naan ñaar naanaat ñaar doo ko def da ngay naan ñett naanaat ñett doo ko def da ngay naanaat ñeent naanaat ñeent ci saasi doo ko def da ngay naan ñaari comprimé wala nga naan ñetti comprimé wala nga naan ñeenti comprimé lu tax nanguwoo ko ci sa wàllu wér-gu-yaram topp sa bànneexu bakkan wala nga am ñoo bëgg la yil tax nga ni mas naa ñaar la yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo nettali imam Bukhari indi ko ci saxiixul Bukhari yu kan moo ko nettali waxu yonent boobu ibnu abbas radiallahu taala anhu mu ni yonent bi nee na maa zaada ala arba'in fa huwa xaraamun ka ummihi wa ibnatihi wa uxtihi yonent bi nee na ñeenti jabar yonent bay wax demal ci saxiixul Buxaari yu yonent bi nee na ñeenti jabar xam nga yaa ngi wax ay tey naan ay izalatul jahli waxuma la ay izalatul jahli saxiixul Buxaari yu laa la wax dem fa soo fa demee yonent bi nee na ibnu abbas nettali Buxaari yu bind nee na lépp loo xam ni nit ki dolli na ko ci ñeenti jabar nee na loolu dafa mel ni ndeyam wala mu mel ni doomam bu jigéen wala mu mel ni sëram bi mu bokkal ndey ak baay wala baay wala yaay wax ji Seydil Haaji Malick si radiyallahu taala anhu indi na ko ci kifaayatu raaxibina nga waxaat ni Seydil Haaji Malick amoon na lu ëpp ñeenti soxna tuumaal nga ko set tuumaal nga koo xam ne loolu yow yaa koy wax waaye say kilifa duñ ko wax Maodo lu ëpp ñeenti soxna Seydil Haaji Malick dañu baal ma musul jéggi ñeenti soxna musu ko jéggi loolu man mi koy wax sax da naan ma yow li jarul woon di wax parce que ñëpp xam nañ ko Maodo mooy cheikhun taqiyun laa yuzannu bi ribatin yow koy boo toppee sa bakkan topp sa bakkan rek def lu leen neex takkal lu leen neex waaye Maodo nag moom génnee ko ci Seydil Haaji Malick set na ci yooyu Seydil Haaji Malick ma ni set na ci caaxaan yooyu wecc soo neexee nga takk lu la neex nee nga déggee ay ca doxalal waaye Maodo nag moom wax dëgg yàlla sa caaxaan yi génnee ci Seydil Haaji Malick ba mu set wecc Alaaji Malick ñeenti soxna lañ ko mës a xamal nga bëgg a tuumaal Seydil Haaji Malick Maodo ñemewul bëtti sharia te du ko def Maodo du bëtti sharia doomu Maodo du bëtti sharia surtout Maodo du bëtti sharia taalibe Alaaji Malick bu taalibeem wér doo bëtti sharia soppeem bu sa cofeel wér ci moom sax doo bëtti sharia kon nag sa caaxaan yooyu génne Seydil Haaji Malick de ba mu set wecc su la neexee nga takk lu la neex kooku yaa xam sa digganteeg sa borom la ñun suñu yoon nekku ci bu fekkoon da ngaa wax rek say wax tuddoo ci Seydil Haaji Malick man duma la tontu de déedéet waaye comme tudd nga Alaaji Malick radiyallahu taala anhu man danaa la tontu xamal na ni loolu nga wax amul Alaaji Malick musul jéggi lu ëpp ñeenti soxna wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.